boo may seet si réseau yi te foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci dolil te problème yaa ngi démarré nag waaw parce que man dama takk ñaareel te waxuma ko sama aaw ñetti fan ngi nag maa ngi koy daw si kër gi 6 heures du matin laay génn kër gi mais tey si digg kër gi la toog lu lay togg nii sax li toggul ndox mu tàng la teg ndox mu tàng dina ma suukar la si dafa la xorom dama koy romb mu soode ma man kii jaaxan kii dafa sadik waaye dara tey moom xam na moom tàng saa yi daal may jox si comme rek bëlëppe ko waaw man moom ñëpp nañu pas allemand la wala te maa fair play rek non naa fair play tey comme maa tooñ naa fair play waaw naa yërëmtalu waaw naa ko xalaat sama xel rek bañ wax sama làmmi naa yërëmtalu rek xëy na mu yërëm ma xaar ma wàcc sama bët gën a yërëmtalu kii bëtam yi ma gis ak nu mu ne teg te ma xool ni kii du ma yërëm non du ma yërëm mais dara buntu kër gi tijjeeku na kër Pa Ilimaan rek bu jug may daw du kër Pa Ilimaan woo ko waaw mu ñëw ni ko jëkkër sanga la waaw moom boo xubboo noonu rek na bàyyi mu sedd xam na moom foo jëm loo may dawee ni daw non man kay daw ma la man naa la daw man daw ma la de waaw may teel a xëy fan yi rek teel a génn kër gi mais daw ma la de Alice démb waxtaan na ma ak moom wax naa ko lépp wax naa ko li nga bëgg li nga bañ buggoo ay baraj dugg fii génn fii dem naa ba wax ko sa alimentation li ngay lekk ak loo dul lekk waxtaan naa moom daal waxtaan mu yàgg waaw te sa naqari deret gi nga nekke damaa bëgg nga bàyyi ko ndax man li ma mën a muñ xale yi duñ ko muñ de sa yuuxu yi ngay def ak yooyu di tëbaka dal damaa bëgg nga dal di def ak moom ndànk ndax xale la est-ce que dégg nga baax li ma la wax. voilà nuyu ma yow yaa waxtaan ak sama ñaareel bi nga wax yow yaa ko waxtaan ak moom yaa ko xelal li yëpp loolu moom mënu ma koo gëm waaw mënu ma koo gëm quoi parce que tamit doo genre boobu quoi doo genre boo xam ni mooy loolu da ngay def ay maximum xam naa la waaw te bu dee ndox mu tàng nga mën a xëpp sangaguma gaa waaw mais mu am sukar mu am xorom waaw bu ma daree soode ma classique naa rek ndox kese waaw mais bu si def dara si bokkul daal. balaa sëy bi sama xarit nga kon nag loo bëgg rek dama koy war a bëgg. waaw kii nag boo gisee ma takk ko ngir dara yërmande kese waaw yërmande rek laa am si yow sonn gi nga sonn si kër gi liggéey gi ngay liggéey si kër gi loolu rek moo tax ma ni naa la wutal rak waaw yërmande kese te moom tamit amoon na jëkkër mais jëkkër ji camion moo jaar si kawam camion yooyu di daw bu ma ko Sénégal waaw ñu jaar si kawam waaw yërmande googu nag moo tax rek ma ni naa ko takk waaw waroon naa la ko wax bu yàgg parce que yow moom mooy loolu mais dama ko fàtte. bismillahi finin adala yàlla. asalaamaaleykum askanu Sénégal asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp mu mel ni seeni coono ak seeni tawat ñi ngeen amoon di ko sooxaale jeex na suñu borom moo ñaale doomu aadama muy jànkonteel ay jafe-jafe ci dundam léegi ñàkk def ay sarax di firndeel li ni mel Serigne Mohamed Diakhaté yàlla may ko lool ci wàllum ñaan kon déglul ma wax la yow mi am ay jafe-jafe nga bëgg a dem diwaanu bitim réew am lu ko gàkkal demal nga seeti Serigne Mohamed Diakhaté yàlla may na ko ci lool yow mi nga xamante ni sa wërsëg demeewul noonu bunt boo fëgg mu dëgër boo jëflanteeg Serigne Mohamed Diakhaté saafara dina ci am lool naam sopp na borom bi yow mi nga xamante ni defu doomu aadama moo la jàpp indil la loraange ci sa dund demal nga seeti Serigne Mohamed Diakhaté mu jëflante ak yow wax la sarax yi nga war a génne sang la teg la ci yoon yow mi jàng Serigne Mohamed Diakhaté fàttewule benn yoon moo xam nga bëgg a mokkal alxuraanul karim kiis ba ñu lay bindal demal seeti Serigne Mohamed Diakhaté yow mi def examen bàyyiwula benn yoon boo jëflanteeg moom suñu borom dina def xéewal may la li nga xamante ni moom ngay sàkk Serigne Mohamed Diakhaté ni ma yamuma foofu kese dinaa indi liki ma ni ko lan mooy liki mooy jaara wërsëg bi nga xamante ni moom ngeen di wër moom da koy defar kon mbokk yi dem leen seeti Serigne Mohamed Diakhaté képp ku jëflante ak moom doo ko rëccu benn yoon ku yàlla may la ci wàllum ñaan yow mi sa wërsëg tëju wala nga bëgg ay ñaan yu aar sa njaboot wala sa bopp demal seeti Serigne Mohamed Diakhaté yow mi nga xamante ni da ngay jàng Serigne Mohamed Diakhaté fàttewule benn yoon Serigne Mohamed Diakhaté indi ay jaaro yu amul fenn lépp lambaayoo ay wërsëg kese yow mi nga xamante ni da nga am ay jafe-jafe ci sa dund boo jëflanteeg Serigne Mohamed Diakhaté mu seetal la génn loolu ay sarax bu soobee borom bi sa yoon dina leer naññi kon mbokk yi mos leen Serigne Mohamed Diakhaté mi ngi ci Dakar Mermoz Sacré-Cœur ku bëgg a jokkoo ak moom da nga koy woo ci numéro yi ñu
ñu lay jox 78 211 82 44 76 817 06 22 Serigne Mohamed Diakhaté fas yéene ànd ak yéen lépp rek ngir saafara leen seeni ay tawat yi ngeen amee Serigne Mohamed Diakhaté ku ko mos da nga xam ni kii mooy waaj yi أجبرتلي إنك الجبار دون الإنقاذ كل الإداء بنفسي لاخترت يا الله boo may seet si réseau yi yow te foo bind te kàddu sama waa ji teg ci